may commencer mooy tant que defu leen seen xel ni Macky Sall li mu bëggoon mooy nekk candidat nekkaat le président de la république mais dañ ko dissuader dàq ko ba sës ko ci miir bi tànc ko mu daw mais ambition moo doon jiitewaat réew mi gaa ñi le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dissoudre na assemblée nationale jàpp le 17 novembre muy élection législative yi mais damay wax ni loolu jarul campagne non non jarul sax nekk fii di sensibiliser patriotes yi dem leen voter yooyu non gaa yu dafa no gis nga nit fa nga dugaloon sa loxo ba am jàmm delloo ko fa olof dafay lépp benn baat ni ku ndobin rey sa maam boo gisee lu ñuul daw man nag damay wax ni ndobin boobu dangay fexe jéem ko rey benn yoon mu dee li ma bëgg expliquer mooy Macky Sall dafi nekkoon di réprimer askan wi rawatina sax patriotes yi rawatina jeunes yi mu am ay ndaw yoo xam ni sax dañ ci génn àddina Macky Sall àndoon seeg ak ay ñitam askan wi am naqar askan wi di jooy ñu ne waa lii kañ lay jeex ñu leen su leen bëggee mu jeex mooy élection présidentielle yii di ñëw na ngeen voté massivement ngeen fal le président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ñu jiite réew mi ngeen def loolu de dem voté 54% daaneel Macky Sall ak nguuram du siyaade sax Amadou Ba bi ñëwoon ni dafay def continuité Diomaye ak Sonko ñëw taxawal seen gouvernement Ismaïla Madior Fall tëb Antoine Diome tëb keneen tëb Diomaye jël décret bigam def décret Moussa Fall tëb keneen tëb ministre de la justice jël juge yi ak magistrat yi doon complot Macky Sall di maate askan wi ñu affecté leen Tamba maanaam ñu def raxas mais raxas boobu ndekki dafa des mooy assemblée nationale bi 14e législature bi Diomaye explique na ko assemblée bi nekk ay députés yu immature yoo xam ni ils sont irresponsables maanaam di barrer la route nguuru Diomaye Faye di def contre-courant ak régime bii fi ne maanaam di jël les bâtons di ko mettre dans les roues di saboter liggéeyu gouvernement bi di Diomaye Faye ak Sonko ci loolu la nekk woon ñu bëgg sax woo le premier ministre Ousmane Sonko indi ko ci assemblée bi pour ñoom Coura Macky di ko saaga di ko wax lu ñaaw yéen a ngi fàttaliku procès Adji Sarr ba ak Ousmane Sonko ñoom Me El Hadji Diouf loolu lañ bëggoon Ousmane Sonko ñëw Adji Sarr maanaam di xas Ousmane Sonko ak di ko waas ñoom loolu lañ bëggaatoon yamuñu ci de ñu jël def motion de censure lañ bëggoon def ñoom Abdou Mbow pour daaneel gouvernement bi xam nga ni ñii amuñu élégance ñii ñu soxor lan ñii ñu bon lanu gis nga régime yi fi mas a jaar yëpp régime Macky Sall moo ci gën a soxor moo tax gaa ñii dañ leen war a rey politiquement ñu dee waruñu leen bàyyi sax ñuy survivre déedéet nan dee benn yoon damay faral di wax sax sama benn xarit ni ko boo seetloo ku bëgg Macky Sall la nga ànd ak moom sax seen koñ rek naturellement nit ku soxor la man ñi ma màggandool wala ñi ma xam ñu bëgg Macky Sall la ànd ak moom de nature ay sadique la kon li des mooy jarul ñuy soññ kenn ku nekk na jël sa responsabilité le 17 novembre élection législative yi di ñëw parce que kat le président Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko am na lay de su leen neexee ñu ne ñun de amuñu majorité loi bu nu dugal dañ ñuy bloqué waaye nag ñun ñooy jël suñu responsabilité li leen desel ak suñu wareef ñu wàccoog ñoom mooy jox leen majorité assemblée nationale boobaa nag suñu jàmm wàcc na 5 mois 6 mois d'accord mën nañ muñ waaye fii ak 1 an suñu leen joxee majorité nag dañ bëgg nag ngeen liggéey réew mi delloo ko askan wi fii ak 1 an dañoo bëgg askan wi nag sentir li ngeen di liggéey muy dellu ci si ñoom parce que dañ leen xeexal te jox nañ leen lépp lii laa wax waa boor bee nag ndeysaan dama leen di dégg parfois ñoo ñàkk jom ñu naan yéen a waxoon ni du leen fayu
maanaam dañuy baaf naan di ngeen waxoon ni rupture am na waaw changement non dañ waxoon du ñu fayontoog yéen ci ay sàccum xaalis ak yooyu waaye nag ku nekk la nga lekkoon di nga ko goxi incha allah. joxe hélas.